yow nga ni sëriñ nga ba pare nga ni Côte d'Ivoire day dóor Sénégal nga ni sénégalais nga yow dontale boo gisee ni sax Côte d'Ivoire day dóor Sénégal te ngay sénégalais yow waroo koo wax sax am na ci ñoo xam ne du ñuy sëriñ lu leen neex la ñuy wax lu leen neex la ñuy def parce que seetu football dafa am te sarax moo man ay xërëm balaa boobu ma ñëwal leen ci daateel te yow mi koy wax bi nga fi demee ba tële garab gii moo la faj kon xam naa li may wax bu baax kon yow boo nee sëriñ nga ba pare olbatiku naan Sénégal Côte d'Ivoire leen man yow loolu fan nga ko teg donte la boo gisee loolu yow dañ laa waroon a tëj parce que boo gisee loolu te nga ne sénégalais nga waroo koo wax balaa loolu sax ma présenté leen ndaateel la garab la goo xam ni mëqal boo mëqee naanal sa ndox nga xaar 10 minutes nga sëy waxuma la 25 minutes waxuma la 30 minutes waxuma la 40 minutes 45 minutes laa wax di nga sëy ba doyal parce que amul benn effet secondaire garab yi Côte d'Ivoire Burkina ñambee ci gën a tuuti amul benn effet secondaire di nga sëy ba doyal te amul benn effet secondaire mëqal nga sëy yow ku góor ki ma ñëwal leen rek ci diw lan ngay diw awra bi ban awra góor diwal boo bëggee mu dijji noo bëgg mu toll diwal bu sewee diwal boo bëggee mu gudd diwal lan ngay diw awra góor bi diwal suba diw ngoon heure bu la neexee diwal noo bëgg mu toll ni noonu ngay toll am na ñoo xam ne xamuñu garab yi Burkina Niamey Nigeria Côte d'Ivoire ñambee ci gën a ndaw kon jëlal nga diw lan ngay diw awra góor ma ñëwal leen ci Sangomar ndoxu siti moom dañ cee war a gën a insister bu baax parce que ndoxu siti moo sonal doomu aadama yi boo nee ndoxu siti ni hémorroïde boo nee hémorroïde ni yaram bu tàng boo nee hémorroïde ni seere boo nee hémorroïde ni ballonnement boo nee hémorroïde ni tànk yu metti boo nee hémorroïde ni ñàkki nelaw ak ndoxu siti lii moo ci gaaw jëlal Sangomar kuddu suba kuddu ngoon amul benn effet secondaire boo na njëkk ci sa biir na mujj ci sa biir Sangomar boo jëlee biteel balaa biteel bee xaaj di nga gis effet bi mu lay defal ci sa jëmm ndoxu siti boo ko waxee wax hémorroïde boo nee hémorroïde ni seere te ku ne xam na ni hémorroïde bu yàgg ci nit baaxul garab gi nag moo la koy raxasal ba mu set wecc garab gi jëlal amul benn effet secondaire jëlal kuddu suba kuddu ngoon te lii ma lay wax wóor na yàlla boo xëyee jël ci kuddu bu la neexee bala ngaa ndékki dina la yabal te bu la yabalee sa biir day oyof nga mën a ndékki loo bëgg a ndékki boo daan ndékki kilo mburu di nga jël 2 kilo mburu te di nga añ ba suur nelaw ba jàndoor ma ñëwaat nag ci match bi ba tey may waxaat rek génne leen sarax yi jour bi ci ne nañ ko defal nag ne atam tollu nañ ko def sarax moo man ay xërëm ndox Sénégal ndox ñu wër te ñun ñi ci ëpp bu ñu jee 17 millions 16 millions yëpp seeni rawaan ci ndox la ne te sarax mooy dëgg suñu borom wàcce fi sarax jënd leen soow yi borom rawaan lañu te ngeen jël nàkku ceeb bi jour bi ci ne suñu góol bi nag nañ fuddan loxo bi doo ko sol gants yi li ngeen bëgg di ngeen ko am te am na ci koo xam dinañ ko jéem a kàjj ci tànk pour gaañ ko maîtriser leen seen bopp te dëggal seen bopp te taxaw yow sénégalais bi dangaa war a wax lu jub ci sénégalais bi mais waroo taxaw naan Côte d'Ivoire da leen di dóor Côte d'Ivoire yow même loolu boo gisoon sax waroo ko wax parce que Sénégal benn bopp lañ te ndam li ci ñun rek la jëm sa Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.